jërëjëf Famanta ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci xibaar yi solo yi nga xamante ne indi nga ko mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan dañuy taxaw rek daal di am njàngat ci li nga xamante ne jëm na ci wàllum location bi askan wi di jooy nga xam ni saa su ne borom kër yaa ngi jooy yaay yaa ngi jooy ci cher gi mu cher am na cité yoo xamante ne pour nga am fa location sax day jafe léegi fi mu ne fi ñu yaakaar ni fa la yombee sax pour nga am fa location tamit foofu day jafe dañuy laajte nag Famanta lan moo war loolu cher gi ñuy cheral location bi lan la ci agence yi la wala ci borom kër gi moo ko defee noonu wala ci courtier yi la parce que ñoom kenn ku ne yaa ngi koy jiiñ sa morom xamuñu cher gi fan la taxaw ci seen diggante ñoom. merci beaucoup Soxna Diarra question bi nga posé yaakaar naa ni question bu am solo la jëm ci mbirum location fii ci réewum Sénégal capital bi nga xamante ne moom moo di Ndakaaru ginnaaw sondage bi nga xamante ne def nañ ko ci capital yi gën a cher ci Afrique Ndakaaru bokk na ci ñetteel bi. capital bi gën a cher ci Ndakaaru mooy Johannesburg. fële ca Afrique du Sud. buñ fa jógee Lagos la ca Nigéria bañ ca jógee Ndakaaru fii lañ ñëw Ndakaaru bokk na ci capital yu gën a cher en terme de vivre en terme de location en terme de tout. Johannesburg moom maa la ci mën a wax dafa laa nekkoon ba ma nekk Afrique du Sud. très bien donc yow xam nga bu baax dëkk yooyu noonu. donc location bi bu seeree foofu nekk premier loolu mënul bett kenn waaye fii Sénégal ñun dañoo tolloogul ci niveau ak économie ñaari dëkk yooyu noonu ma jot a lim. maanaam boo xoolee même Afrique de l'Ouest ñun nekkuñu premier pays bu ëpp doole. Nigéria fii la ne te moo ñu ëpp doole. dëgg la tey Nigéria bu ñuy wax wàllum koom-koom ci Afrique moom moo nekk numéro 1 dañ ko organiser wul mais Nigéria moo ëpp doole ci koom-koom ci Afrique donc bu ñu demee nag ba ñun ci wàllum cherté ay location yi ni mel. ñu lëkkale dëkk yooyu noonu kon y a un problème. dëgg la te leneen moo ci am moom mooy Sénégal lépp lu ñu soxla pour tabax. bul yenn accessoires yi nga xamante ne nice la lépp lu ñu soxla pour tabax fii lañ koy jëlee. fii Sénégal ressource bi fii la ne maanaam matière première bi yëpp fii la ne bu ñuy waxu ciment Sénégal am na ñett cimenterie yi benn cimenterie bi moo presque bokk na ci cimenterie yi gën a yàgg ci Afrique. benn bi mooy bi fi jiitu bugguma tudd turam waaye amaat na beneen même ba ci doomu Nigérian ñëw na fii Sénégal tabax fi ab cimenterie te ciment boobu noonu dañ koy jàllale ay Mali ak yi ni mel ba mu demaat Burkina ba mu demaat biir Nigéria muy Aliko Dangote donc bu ñu demee ba nga xamante ne wàllum fer fii am na fer boo xamante ne Sénégal ñaari fer la am maanaam fer bu ñuy exporté bi ak fer local bi dañ fiy defaree fer parce que dañu am fer Sénégal même li nga xamante ne moo di xeer bu ñuy tabaxee fii lañ koy jëlee suuf si fii la donc le pourquoi prix ci wàllum ciment wàllum fer tey jii boo bëggoon jënd barigo fer dafa cher moo gën a cher. te fii lañ koy defaree ci mooy 100 kilos bi barigo bi. dafa cher tellement fer moom moo gën a cher. suuf bi fii lañ koy extraire. pourquoi mu war a cher à ce point. pourquoi béton bi war a cher à ce point surtout béton bu ñuul bi. te fii nii la li nga xamante ne moom moo di bërëb yu ñu koy jëlee nekk. kon c'est quoi le problème. moo jaaxal ñëpp comme matière yi ñuy utiliser lépp fi la ci réew mi ba pare location yi cher kon jàppoo ni ñoom ñi nga xam ne ñoo moom seeni kër li ñu def ci seeni kër moo bari ci ay millions ba tax ñu yokk seeni prix location. voilà ñi nga xamante ne en général ñoom ñoo moom seeni kër parfois dañuy nekk ci seen dëgg maanaam mënuma jël sama kër ma investir ci ay millions tabax coût bi cher carrément après ma bëgg ko bazar parce que tamit surtout léegi location de haute qualité la ñuy wax fii au Sénégal da ngay gis léegi yenn immobilier dañ koy tabax d'une manière boo xamante ne da ngay xam ni kii def na ci xaalis. dëgg la donc loolu nag kooku mënoo ko blâmer ci prix bi nga xamante ne réglementé wuñu ko au Sénégal parce que le prix du loyer c'est pas réglementé au Sénégal
bu fekkoon am na ay réglementation même li ñuy wax naan projet de loi bu ñu voté assemblée nationale pour diminution prix loyer bi maanaam wàññite njëg bi loolu ci wàññite njëg la yam te wàññi bi maanaam kër yi nga xamante location yi nga xamante ne démarré na 300 000 jëm kaw yooyu la ñu wàññi de 5%. te lañ ci wàññi as tuut lay doon. waaw 5% lañ ci wàññi. léegi yeneen yi moom wàññiwuñu ci 5% maanaam koo xamante ne ay 10 000 la jëlee néegam affaire yooyu noonu yooyu réduction bi c'est 1%. donc loolu dañ ko war a xoolaat. dañ ko war a xoolaat mais pour man pour état bi mën a régulariser secteur bi d'abord ñoom xam nañu nuñ ko mën a defee maanaam taxes yeeg yenn impôts yi nga xamante ne ñoom ñooy diis ci ciment beeg yi ni mel il faut que état bi soit fort sur ce point là maanaam day am benn subvention boo xamante ne état bi da koy def mais tout en complicité mu bàyyi concurrence bi am. parce que Dangote bon pour ne pas faire de publicité ba muy njëkk a ñëw fii au Sénégal moo gënoon a yombule ciment prix bi moo gënoon a yomb. mais man damaa jàpp ni dafa am xaaral ma eggale ci loolu rek dafa am beneen këru ciment bi fi jiitu. moo imposé jàpp la mais état bi fi nekkoon ne ko loolu c'est pas normal indil ko ay pression ba ñu yéegal prix entreprise bu fi mujjee ñëw mu tolloog yële. te loolu c'est pas normal. dëgg la. c'est pas normal. gis nga entreprise bu mujjee ñëw bi ba muy ñëw xam nga lu tax sénégalais yi doon kontaan parce que sénégalais yi dañu jàppoon ni ko ni il y aura une forte concurrence moom mooy déstabiliser ay prix ci dëkk boo mënti dem concurrence de qualité moom mooy tax nit ñi di gën a dem ci kenn ki parce que par rapport ak qualité am concurrence de prix aussi loolu il faut que gars yi nangu ko loolu dafa war a am beneen bi mooy état bi ci boppam mu jéem a régulariser secteur yëpp taxaw ci à tel point que li nga xamante ne moom moo di cherté bi mën a wàññeeku ndaxte amul du dëggu du yoon nga bëgg a dëkk ci benn kër nga def caution 3 mois kii di courtier bi bëgg cee am moom sa benn 1 mois bi mu bëgg ko jël. loolu laa bëgg seen blague bi soo daal ci taxaw maanaam courtier yi ñoom tamit am nañ ci wàll bu mag ndax da ngay gis caution bi bu fekkee ni 2 mois la dañuy laaj 3 mois. yow loolu nan nga ci jàngat. jërëjëf Soxna Diarra jërëjëf Sëñ Ablaye Famanta ci dossier bu am solo bi nga xam ne andi na ko tey lii dafay problème boo xam ne jamono yi ñu toll daanaka ñun ñëpp kenn mucc ci. Sénégalais yëpp ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne. daanaka la ko gën a yokk location bokk na ci. dëgg la ndax koo ci gis muy dem li ngay yëg ni moo ne ci xelam mu gën koo sonal mooy bu weer wi deewee naka lay def ba fay sama kër ba mën a am lu ma dundalee sama njaboot. c'est-à-dire da ngay gis koo xam ne li muy am ci weer wi mënu cee boole fay këram boole kook joxe ci dépense ba weer wi jeex. dëgg la day mujjee di door dàqe sul bukki sulli bukki loolu nag boo ko dee def doo am loo épargner ngir mën a jëmmal dara ëllëg dans l'avenir loolu dafa sonal sénégalais yi Sëñ Famanta wax na ko léegi jaaduwut capital bu mel ne Ndakaaru nga xam ne pays sous-développé la Sénégal soree na lool ak Afrique du Sud ci développement yow mi fa dem xam nga ko bokkuñu sax soree na lool ak Nigéria ci développement ba noppi mu nekk 3e capitale bi nga xam ne moo gën a cher ci ak dundiin même fi ne dañoo wax location waaye leneen loo jëlit daanaka noonu la demee léegi nag nit ki day dem ci banque lépp alalam ñëw investir ko ci benn terrain ngir di ca fay banque ba bëgg ca amaat lu muy dundee loolu mooy waral du mën a yomb ni ñu ko jàppee ñun mooy li ngay yaakaar ci weer bi ci locataire bi nga xam ne mu dëkk ci kër gi ci nga war a fay banque ci nga bëgg a def leneen yow courtier bi bu ci dolli ko nit ki ñëw bëgg a dëkk si ci kër gi par exemple dañ ko laaj léeg-léeg 4 mois 4 mois yooyu fii kenn koo xam ne da ngay luyee ci kër ba génn booy dem ñu joxaat la sa mois d'avance yi nga joxe woon amu fi. kenn du la ko delloo. jubewuñ noonu sax. léegi nag da ngay obligé yow jéem a forcer pour dëkk ko. mais man loolu damaa jàpp ni c'est normal parce que kër boo fa dëkkee yow boo fa dëkkee lu bon yàq nga fa wala nga am loo fa mbir boo fa xool li sax nag. loolu lañ lay wax dañ naan la booy ñëw dañ naan la li ñu lay laaj 4 mois yii benn mois bi mooy nday ji dañ ko fay téye. benn bi mooy courtier bi
benn bi mooy bu fi dara yàqoo booy génn ñu defar ko ci bu fi dara yàqoo nag ñu delloo la ko am nga 2 mois yu tëdd yoo xam ne yaa ko moom kenn la ko delloo daanaka doo gis kenn kuy génn ñu jël alalam ne ko sa 2 mois yi nga fi joxe woon mi ngi nii yow kay yaay obligé ba demee ba war a génn ne ko damay génn li ma fi amoon dama koy tëdd te su boobaa boo amut ful la sax yow doo ko tëdd loolu nag dafay sonal sénégalais yi kon bu ko defee li sëñ Abdoulaye doon wax léegi ci li nga xam ne mooy usines yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey wàllu ciment ci biir dëkk bi gis nga boo ko fàttalikoo am na benn dencukaayu xaalis boo xam ne ku sonaloon nit ñi la ci réew mi nga ci daan transférer sa xaalis ci suñu téléphone yi la bokk waaye boo daan yónnee 5000 daan nga ci fay daanaka téeméer dëgg la bi mu demee ba am benn concurrent boo xam ne ñëw na muy beneen dencukaayu xaalis boo xam da nga koy installé ci sa téléphone tey boo yónnee 5000 fukki dërëm nga ciy fay waaw nit ñi dañoo soulagé wu ci loolu noppalu mooy wane concurrence bi nga xam ne bu amee ci benn secteur ni muy amee solo te amal njëriñ askan wi c'est-à-dire dafa bari ci ñun ñoo xam ne dañuy dund ci askan wi di dund ci dereeti askan wi te fekk la ñuy dundee jaaduwut léwut boo amoon état bu am fulla ba tey jóge na dëgg la parce que concurrence dafa baax ci secteur bu amul concurrence maa tey moo fay am da ngay daal di def lu la neex su boobaa askan wi ñooy subir conséquences yi kon loolu kilifa yi nga xam ne ñoo yor réew mi nañ ci bàyyi xel dina leen gën a yombalal mbir yi ba nga xam ne parce que jaaduwul ñu am fi ñetti usine ci wàllu ciment fer ñu di ko produire fii lépp ñu di ko defee fii ba noppi location di fi cher mi ngi noonu jërëjëf sëñ Abdoulaye Bousso soxna Idia da ngay àddu ci wàllum location bu seer bi soxna Diarra tey laal ngeen point bu am solo parce que mbirum location moom yaakaar naa ni képp koo xam ne yaa ngi Sénégal rek ñu ci bari daanaka amuñu seen i këri bopp wala amuñu moyen wu am seen i kër bopp surtout Ndakaaru bi ñu féete daanaka ñu ci bari dañu nekk en local dañuy loué ñii ci ay appartement ñii dañuy wut benn pièce soit néeg wala ça dépend soxna Diarra néeg rek néeg kase actuellement am na ñoo xamante ni ñu ngi koy loué 70 000 benn néeg. waaw chambre salle de bain. am na ñu koy loué 60 000 te bu njëkk da ngay xool ni néeg daanaka boo amaan 20 000 francs. ay 25 000 15 000 sax. ay côté Malika da nga daan am néeg chambre 15 000 mais léegi dañu gis ni que dafa gën a yokk léegi imagine toi soxna Diarra ki nga xamante ni exemple day fayeeku weer bi 100 000 francs ba bëgg a fay 70 000 néeg. daanaka yow 30 000 francs lay dese nga war a dund war a faj say soxla. waaw boo ci añee mu jeex. dafay metti daanaka ñi nga xam ne dañuy yàlla dimbaliwu leen wala amuñu kii pour am kër ci stress lañ dëkk en fait parce que foo leen gis seen xel yépp mu ngi ci location parfois nga gis ko xam ne day tegale ay weer da ngay koy woo sax xam fu nekk parce que mi ngi calculer te it borom kër yi nag ànd ak ñàkk kersa goo xam ne soxna Diarra te nit amul lu sax nag waaw parfois nga toog jamono jàpp la location yi jamono corona bi gis naa ci ñoo xamante fajar la ñuy toog ci bunt bi di la xaar jamono corona bi gis naa ñoo xam ne dañoo jógee Dakar gi dellu seen dëkk parce que duñ la may dara. dëgg la ci liggéey bi doxatul nga gis ko am danaa la boo ma fay weer sàngam da ngay génn sama kër. te doomu aadama yaakaar naa ni chaque rek la am. fii Ndakaaru am na ci kër yoo xam ne 3 pièces dañu koy loué 600 000 ba 1 million 300. waaye wala mu ëpp ko yenn cité yi. 600 point 1 maa ngi ko doon recensé léegi ci internet point 1. point 1 gii am na fa 3 pièces maanaam appartement yoo xamante ni 600 000 dañ koy loué am na yu 300 000 am na yu 1 million 300. man la technopole ci Pikine gi rek technopole gi ci Pikine gi moo gën a jege Pikine gi am na ay yoo xamante ni 300 000 la ay 300 pour 100 350 000 technopole gi ci Pikine gi. te boo seetloo Maam Diarra bu njëkk sax. yaa c'est pas cher. koo xam ne yaakaaroo woon ni fii dina cher. boo seetloo bu njëkk banlieue bi sax ñu daan gën a yomb location léegi nag ñoo gën a aj baar. te boo dee xool léegi daanaka appartement banlieue bi ci gën a yomb. boo def nekkul 200 000 150 000 175 000. bu fekkee studio la nga xam ni daanaka. chambre salon ma xam ne 150 000 studio man am na ku ma doon laajteloo fan yii. ab salle bu dagg daanaka 135 000 studio. mu nekk loo xam ne Maam Diarra nag lu metti la ñuy tàllal suñuy loxo rek nguur gi ñu gën a xool naka la ñu mën a def ngir askan wi nga xamante ni yàlla dafa dogal ni ci luwee la ñu nekk ñu gën a wàññi affaire yi bu baax a baax borom kër yi tamit dawal yërmande parce que tamit kër moom yaakaar na nit mën na am lu jatul ko am parce que jagle la kon ku suñu borom dimbalee loolu rek nga amaat yërmande ci ñi nga xamante ni ñoom nga luwee parce que tamit Maam Diarra am na ci ñoo xamante ni dund ba dee duñu am kër parce que duñu am fayee ko location dafa metti ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax yooyu mbiru suñu borom la moo koy nattoo doomu aadama am na ñoo xam ni
duñ ko am ñoo xam ne dinañ ko am kon nag ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu nguur gi nañ dimbali waat askan gestu leen ci location nit ki boo ko yombalee sa population boo ko yombalee dëkkuwaay yombal ko dundin yaa ko moom kooku amatul problème Sénégal ci jafe-jafe yooyu la nekk. gis nga bu ñu fexee ba lekk yomb. dëkk yomb benn nguur bu fi am problème wala révolution di fi am wala yooyu doo ko fi gis daal. déedéet. fi ne boo fàttalikoo Macky Sall li ko gënoon a solo jamonoy corona bi tëj bi mu tëjoon nit ñi. moo tax gars yi diñ génnandoo mer mi ñu meroon ci tëju ba yëpp daal di da koy këpp benn ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr foofu la commencé mais am na quartier yoo xam ne fi soxna Jaara doo fa sax gis foo mën a louer fa da ngay yor xaalis yor lépp taxaw bëgg a louer mais gis studio wala appartement boo louer nga du def suñu boor yee loolu mën naa ñàkk mais man nag maa ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal ay samay mbokki taalibe lañ muy sëñ Daawuda Jóob ak waa kër macha allah di ay taalibe sëñ Ablaat yoo xam ne macha allah sëñ Daawuda këram maanaam kenn du fay ndox ci kër ga facture ndox yi day cher appartement yëpp mais moo koy fay kon jërëjëf sëñ Daawda yooyu am solo kon nañ leen bàyyiwaat xel bu fekkee ni mën nañoo tabax foo xam ne dinañ fa yóbbu ñi nga xam ni dañuy fay location te mënuñu ko tamit état dina leen gestu parce que àll bi yaatu na dañoo war a tabax yu bari yoo xam ne jàppale ci nit ñi faamanta waaye bu leen fàtte ne nag mbég mi lañu àndal mbég mi tubaarkàlla muy promobile 75 bi piis bu baax bi tubaarkàlla nee naa la boobu ba tey mi ngi ànd ak ñun ci décembre bi soxna Idiya Thiam tey di mercredi 18 décembre 2024 mu daal di indi mbégte time maanaam tey jii soo jëndee 500 francs yaa ngi am lu tollo 600% bonus tous les réseaux ku wootewul yow la neex promobile à partir de 500 soo ko jëndee crédit bonus bi ciy toftaloo mi ngi toll ci 600% bonus te xoolal réseau yëpp ngay woo nee naa la promobile boo demoon ba xaaru xiraax sax da ngay woote boo yëgoon ba ca jam promobile ab téléphone laa koy jëndal nii fii may wax ak yow. mat na ko wax dëgg yàlla xam nga lii dafa neex des fois nga bëgg a woote yow ñaari minute ngay wax après mu dagg man waa Borbe ñi ngi may bëgg a rey. yow nag génnal ci nga nekk dama ne la utal piis yi balaa nga maanaam ñoo ngi ci le 15 tey le 18 décembre li ma ñàkk a gun connexion le premier rek léegi maanaam mat na 20 000 francs léegi yow promobile gisoo lim la defal yow dàbbali bi neex offre yu mu yor waaye moo tax man la téléphone laa koy jëndal spécial boo xam ne promobile la lu dul promobile du ci dugg te ci lay connecté ci lay def kon da ngay doxantu ba ca agence boo demee sax man ñoom dañuy am ay téléphones yu baax yoo xam ne tubaarkàlla daal la ciy defal piis bi ngay woote di connecté nga nekk sa jàmm dégg daal dinaa woo ñoom Abdou Khadir Fall dem sax ñu laajte naka lan mën def pour mën a fàggu li nga xam ne moom moo di piis promobile waaw bu ñu demee ci agence yi ba ci poste yi dañ koy jaay promobile moom foo dem ci ñiy jaay piis yi dañ koy jaay. boo demee Pikine moom boo soxlaa piisu promobile. waaw am na ma gis naa ñaar ñu ko fay jaay. voilà Pikine entrée côté Sen'Eau bu bees bi. waaw foofu en face. am na ci côté agence bi rond-point bi entrée rudis bi. foofu am na agence su promobile lépp loo soxla. pour promobile fi mu ne rek. boo demee foofu di nga fekk agent yi dinañ la accueillir ci accueillir bu mucc ayib. te dinañ la jaay lépp loo soxla. macha allah boo demee Parcelles it am na ay agence promobile boo demee ñaari tali fii am na agence promobile boo paasee tuuti fi nga xamante ne mooy koñ saf-sàpp boo demee dinañ la jaay li nga xamante ne moom moo di. ñàkkul ne da nga daan jaay piisu promobile yow mii wala nga dugg ci Google bi boo duggee ci Google daal di tàppe promobile agence promobile mu indil la fi mu nekk yëpp ci Dakar nga daal di dem daal di dugg. jënd activer say forfait nga ànd ak moom ci décembre bi daal di dund sa mbégte. soxna Diarra direction générale bi. mi ngi ci VDN bi. direction générale bu. mi ngi ci VDN bi agence bu mag bi foofu nga xamante ne mooy kër gu mag yi. mi ngi ci VDN bi ku fa dem tamit di nga mën a am sa piis promobile di nga am lépp loo soxla ci wàllum promobile. mi ngi noonu surtout ñii di jaayaat piis bu baax bi ñiy jaayaat tamit mën nañ faa dem. di jënd di ci jaayaat. mi ngi noonu 75 piis bu baax bi nga xam ni Alxaaji Mbàkke Fay ñu koy ziar bu baax di ko ñaanal fanam bi di doj moo ñu ko indil muy piis bu làmboog mbégteem borom Tuubaa mi kon gaaw leen ngeen dem ngeen profité ci seen promo yi nga xamante ne defal na leen ko ci décembre bi.